yi nga xam ne ñoo saxoo Doomu Saloum TV di siyaar ñëpp. tey gi ñëw nañ ci émission bi nga xam ne moom mooy émission Bay Sa Waar ñu ñëwaat ci beneen façon. dañ ci dalal benn mbokk mu tedd mbokk mu mag muy Seydi Baye Dame Touré mu am ay question yoo xam ne soxloon na pour ñu laaj ko bëggoon nañu gën ci am leeral. Baye Dame ñu ngi lay nuyu di la siyaara. suñu première question mooy que laylatul qadri bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci juróom-ñaari fan buñ tàmbalee woor, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci fukki fan ak juróom-ñaar, am ñoo xam ne ñu ngi koy def ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. luñ bëgg a laajte rek mooy laylatul qadri moom nan la ci yàlla wax ak lan la ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay hadis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها. القائل أيضا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Seydi Assane Seck ñu ngi lay fay nuyu di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mboolem adduna bi, di nuyu mboolem africain yi, di nuyu mboolem waa réew mi di Sénégal, waaye di nuyu mboolem doomu Saalum ak fuñ mën a nekk ci kaw suuf. di leen ndokkeel, di leen nuyu boo xam ne ñu ngi ko tibbee ci suñu xol mu jëm ci seen jëmm yu tedd yi nga xam ne xalaa kulli xaalin daa iman ñi ngi ànd ak ñun ci internet bi di suivre émission yi nga xam ne mooy émission yi koor yi. tey nag nga ñëwaat ak ñun ci beneen façon mooy émission Bay Sa Waar. Bay Sa Waar nekk lu yaatu. Bay Sa Waar ci bépp mbir rek jaam bi mën na cay bay waaram. dina lislaam waar la woo xam ne moom ci waaru yàlla la bokk, kon jaam ñëpp am nañ ci waar woo xam ne war nañ koy bay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax mu ne baliqu ani walaw aaya, jotal leen jëmee ci man doonte benn aaya la. aaya nag bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ñun xam nañu aaya alquran la, waaye waxu yonent bi hadis la. kon lan mooy hikma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utilisé jotal leen ci man doonte benn aaya la. nga déggee ci rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla wàccee mu nekk koo xam ne yàlla moo ko teg ci kanam xeet bi, mu nekk seen imam, nekk jëwrinu yàlla ci mboolem mbindaafoon yi. yàlla teg ko ci kanam mbindaafoon yi ne ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, man yàlla maa la yónnee nga nekk yërmande ci mboolem alam bi. alam boobu nag képp ku yàlla bind rek ci nga bokk. alquran yàlla jël ko teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jotal ko mboolem xeetam. Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass nag wax na mu ne alquran ji bi ko yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jotal na ko xeet wi te yokkut ci wàññiwut ci. ñu ne ko bindal mu ne fal ahmadu baabullahi wal qasdu naawahu wa balaqana tanzila ma zaada ma naqasa. ahmad mooy buntaw yàlla wala mooy jubluwaay bi, waaye nag jotal na li jóge woon ci yàlla te yokkut ci wàññiwut ci. nga dégg ci ne ku dul ahmad kon yokku dana feeñ ci yow mbaa wàññi feeñ ci yow. kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla teg alquran ci loxoom ngir mu jotal ko mboolem umma bi. moo tax mu ne képp kuy jotal ci man na nga jotlee ci man alquran, mooy walaw aaya, mooy baliqu ani walaw aaya. kon alquran mooy dalil bi njëkk a wér ci jullit bi. gannaaw alquran hadis moo fa toog. lii mooy lay yi nga xam ne mooy lay diina lislaam. kon tey boo ñëwee ñun invité ñi ci émission bi nga xam ne mooy Bay Sa Waar, ñi fas kii ne bay ci lenn ci waar wi nga xam ne mooy waaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala jox ko ngir mu jotal ko ci mboolem alam bi. ñu ngi sant yàlla ci loolu, waaye di sant yàlla nag ci weer wi nga xam ne nga ko def mu nekk weer woo xam ne mooy sangi weer yi, muy zahru ramadan al mubaraka. nekk weer wi nga xam ne alquran téere bi yàlla bu tedd bi yàlla nga ko wàcce woon ci weer wii di weeru koor. mu nekk téere boo xam ne ni mu ko waxee sànq ci gannaaw, Cheikh Ibrahima wax na ci ay wax yu am solo. Baay Ñas bind ne inna sirri kalaamu rabbil mubinun ay ilahi lasi bihi nastainu. inna sirri naka sama mbóot kalaamu rabbil mubinun mooy waxi borom bu bir bi. loo ci déggee mooy képp koo xam ne ñëw nga di dox mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa wax yëpp say mbóot yëpp dafa nekk mbóotam alquran.
moo tax bàyyi mu ne inna shirri kalaamu rabbil mubinun waaye ay li mu ci namu ilaahi kooku mooy sama borom allasi borom bi nga xam ne bii ci moom nastainu laay dimbandikoo kon borom boobu la ñëpp war a dimbandikoo ndax saa booy julli danga naan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bis bu nekk jaam bi dana ko wax ci biir julleem bu ko waxul rek julleem baaxul kon yàlla nga gis ne jaam bi li muy dimbandikoo yëpp kàttanal borom bi la xalaatu borom bi la may ak borom bi la ndax moo ne la hawla wala quwwata illa billah yow jaam bi amoo pexe amoo kattan dara man yàlla kon nag bu ñuy waxtaanee ngëneelu weeru koor ci guddi gi nga xam ne sikki xamu ci ne guddi gu tedd la mu nekk guddi laylatul qadri gëm naa ne def nañ la ñu war ndax alquran yàlla nga ko wàccee ci weer yi di weeru koor mu nekk sangi mboolem weer yi ko ñu ko waxee sànq ci ginnaaw mu nekk weer woo xam ne weeru xiwal la weeru ubbee la weeru wér la weeru yokkute la bu ci nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci hadis bi ci gën a jege tey mën koo fob ci lu gaaw rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na suumu tashihu mu nekk hadisun sahih muttafaqun alayhi woor leen ndax ngeen wér nga déggee ci ne weeru koor kon dafay indi wér gëram ci jaam bi loolu nag yeneen bëgru la yoo xam ne ala kulli xaalin bokkut ak question bi ñu laaj waaye li ñu laaj Seydi Hasan mooy laylatul qadri laylatul qadri nag guddi la goo xam ne yàlla moo ko dëxëñ ci biir weeru koor fi ko yàlla dëxëñ ci biir weeru koor nag yàlla moo ko xam ak ab yonentum sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mu rañaanee dem ci borom bi tabaaraka wa taala jëri julli yàlla daf ko jox gafaxaaj ñetti xam-xam yoo xam ne bu nekk mu ngi ko duy ci gafaxaaj ci gàttal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xam-xam bi xamal na ko ñëpp mooy benn gafaxa nga yónnee ko jox ko ñëpp beneen xam-xam bi xamal na ko ñenn ñi bàyyi ñenn ñi waaye benn xam-xam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jogoo digganteem ak boromam la nekk laylatul qadr nag nekk na guddi goo xam ne bokk na ci xam-xam yi nga xam ne yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xam-xam boo xam ne ci seen diggante ci la yem waaye xànd ak lu mën a xew jaam bi dina def ay sabablu pour jéem a xam fan la toll mu dàkk ko comme ni ñuy dàkk la ndax lépp luñ fekk fa di ko dàkk ku nekk nga jéem a dàkk ngir jéem koy jëm ci biir loolu nag laylatul qadri am màggaay bu rëy bu ci nekk ndax yàlla moo ko wax ci alquran inna anzalnaahu fii laylatul qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanassalul malaikatu warruhu fiiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri nga gis ne guddi la goo xam ne yàlla ne na dana wàccee malaaka yi ak jibril ñi doqwante ak jaam yàlla yi li ko dagg ci guddi gi ba fajar jot yàlla ne guddi la goo xam ne man yàlla dama koy weccee junniy guddi nga dégg ci ne guddi gu màgg la jaam bi nag jóg di wër laylatul qadr fa la nekk ci weeru koor waaye li ci gën a nekk dalil ci jaam bi wala ci jullit bi rek mooy na góorgóorlu rafetal weeru kooram fi mu xumee koor gi ba fi koor gi jeexee soo ko rafetalee ba weer wi jeex da nga daje ak laylatul qadri di woor ni yàlla gërëmee koor gi di def ay nawaafili di def ay ñaan di def ay saraxe lu ci nekk rek baax na waaye rawatina ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci moom ci xadis boo xam ne yonent mu ngi xamal ne koor wala laylatul qadri kon mu ngi ci fukki fan yu mujj ci koor képp kuy julit sa référence yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la war a nekk yonent bi wax nañ ci xadis bu wér boo xam ne nday Aïsatu moo ko solo kon an Aïsatu ummul mu'min jëlee nañ ci Aïsatu mi nga xam ne mooy nday mboole woy gëmi ku gëm yàlla rek yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam Aïsatu mooy sa ndey kaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne yu jaawiruhu fi shahri aw qaari min ramadan na ngeen dëkkaale ak yàlla ci fukki fan yu mujj ci weeru koor loolu nag soo ko déggee war na laa jaaxal lan moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam utilisé baata ramadan ba pare ñu ne ramadan mooy yàlla
loolu xadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax mu ne bu leen di wax Ramadan ndax Ramadan tur la ci tur yàlla yi laa taqul Ramadan fa inna Ramadan ismun min asmaillahi bu leen di wax Ramadan da leen wax zahru Ramadan ndax Ramadan tur la ci tur yàlla yi moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njële xadis bi ci Aysatu mu ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yujaawiruhu fi asri awqaari min Ramadan wala aw aaxiri min Ramadan yàlla mu ngi dëkkaale ak jullit bi ci fukki fani weeru koor yu mujj yi loolu la loo ci déggee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi la bëgg a xamal ne weeru koor bu ne ba ci fukki fan yu mujj yi jullit bi na gën a bàyyi xel ci koor gi mooy koor xam ne laylatul qadri mu ngi ci biir fukki fan yu mujj yooyu mu bàyyi ci xel moo tax ba tey xadis baa ngay continuer nday Aysa mooy nettali mu ne yëqulu daan na wax kan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaraw laylatul qadri maam dàkk leen laylatul qadri fan nga koy dàq fi la asri awaaxiri mooy ci fukki fan yu mujj yi min Ramadan ci weeru koor na ngeen dàkk laylatul qadri ci fukki fan weeru koor yu mujj kon hadisun shahi boo xam ne ñu ngi ko solo ci nday Aysatu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru koor mu ngi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor xam naa ne lu mu doon laaj bi Seydi Azan yaat na lool nag waaye dañ ci boole woon ay néew ak yaatal waaye li doon laaj bi bref rek mooy weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mu ngi ci fukki fan weeru koor yu mujj. est-ce que am na hadis boo xam ne maanaam ñëw na ci loolu ci fukki fan yi maanaam ban bis la ciy wax est-ce que am na hadis boo xam ne ñëw na ci loolu wala. waaw alhamdulilah beneen yoon ñu ngi lay ndokke laaj ci laaj boobu nga xam ne question la boo xam ne jullit yàlla yëpp war nañ koy laajte ndax laylatul qadri yàlla moo ne mu ngi ci biir weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu ngi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor kon nag jullit bi war naa jëm a xam fan la toll ci biir weeru koor loolu nag xam-xam la boo xam ne xam ko yombut waaye jullit bi su góorgóorloo ci biir la mu jàng rek amaana yàlla mën na ko koy wan jële nañ ci Ibnu Abbas mu wax mu ne laylatul qadri mu ngi ci fukki fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wala ak juróom-benn bët set di juróom-ñaar guddig ñaar fukk ak juróom-benn bët set di ñaar fukk ak juróom-ñaar laylatul qadri mu ngi ci guddi googu ñu laaj ko nag luy sa dalil mu ne alquranul karim mooy sama dalil nga xam ne moo war a nekk dalilu bépp julit yàlla moo wax ci alquran ne inaa anzalnaahu inaa naka ñun yàlla loolu nag jàngkat yi war nañ ci defar gëstu ñu xool pourquoi yàlla utiliser baatam am inaa naka ñun yàlla anzalnaa wàccee nañ fii laylatul qadri ci guddik laylatul qadri yàlla mu ne wama adraka lan moo lay xamal maa laylatul qadri lan mooy laylatul qadri yàlla mu ne laylatul qadri daal laylatul qadri xayrun min alfi shahrin dafay wecci junniy guddi te tanasalul malaikatu war ruhu malaaka yi dañuy wàcc ci guddi googu ànd ak jibril ñoom ñëpp ñi ngi wàcc nag bi isni rabbi ci seen digal borom léegi nag Ibnul Abbas mu ne jël aaya bi yàlla wax laylatul qadri nga natt ci nga xool laylatul qadri dafa nekk ci biir aaya bi yàlla moo ne inaa na ko ñun yàlla anzalnaa wàcce nañ fii laylatul qadri ci laylatul qadri laylatul qadri baat bi boo ko hisaabee dalay jox 9 xaraf wa ma adraka ma laylatul qadri lan moo lay xamal lan mooy laylatul qadri laylatul qadri ñëwaat deuxième fois nekkaat 9 xaraf encore laylatul qadri xayru min alfi shahrin ñëwaat na mooy laylatul qadri mooy wecci moo gën junne guddi wala dana wecci junne guddi kon ñetti laylatul qadri ñëw na ci biir saar yi laylatul qadri bu nekk 9 xaraf ñetti 9 boo ko calculé dalay jox 27 mu ne kon nag comme guddi mooy jiitu bëccëg topp ca guddig 26 ba set di la 27 mooy laylatul qadri Ibnul Abbas moom lii la wax mu nekk wax boo xam ne wax bu neex a gëm la ndax
sukkandikuwaay bi alquran la amaana yàlla borom bi tabaraka wa taala xam-xamam da ko def tanakuur ci biir ay mbiram waaye dana baaxee ñenn ci ay jaamam ñu xam-xam boobu fan la nekk ndax yàlla moom moo ne taawil alquran kenn du ko xam du dul yàlla ak ñi sax ci xam-xam kon boo saxee ci xam-xam amaana nga xam taawil alquran te lii taawil la min taawilil quran taawil la boo xam ne mu tukkee ci taawil alquranu karim te ngir li ñu ne ñun muy ngiru Limaam Malik fañ ko natt ñun foofa la boo xoolee suñ mag ñi baax ñi nekk Sénégal la ci ëpp fañ ko natt foofa la kon man mën naa gëm ne foofa la ak képp ku ñu seetaan ñu ngi lay bëggalee ne foofa la incha allah Seydi Hassan ak beneen laaj. ñu ngi leen ndokkal baax Seydi Bayram Touré waaye am na tamit ñuy wax naan laylatul qadri moom yàlla muus rek la ko jagleel pour mu xam ko. loolu moom loo ci wax yow. jërëjëf Seydi Hassan laaj ci ngay laaj nii wallahi laaj yu am solo la ndax jullit yàlla yi dañ toll ci war a xam démb rek maa ngi toog benn jataay am ko fa wax ne laylatul qadri yàlla daal muus rek la ko yàlla xamal nit xamu ko loolu nag dama ko dàq man dama ko dàq ne gëmuma ko te su ma ne gëmuma ko dama am sukkandikuwaay yàlla moo bind aalam bi te cosaanul aalam bi nit la yàlla ci leeru nit ci la yàlla bindee àdduna bi nit kooku mooy ba nit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu moo gën ci lu yàlla xamal lépp lu yàlla xamal xam ak yonent bi ci la ko yàlla xamalee ndax moo ne ana min allahi wal muminuuna minni man Muhammad maa jógee ci yàlla ku xamati lu xamati ci man nga jógee Baay Ñas nag daf ko ne dëgg la xam naa ne nag suñ sukkandiku waaye ci Baay Ñas mi ngi bëgg bëri waaye xam-xam la rek Baay Ñas mu ne fa lawlaahu laa tulfi la yaadan fa innahu la basaratu haazal kawni iskaana mursala bu tax doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara du juddu ndax yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy jiw wi yàlla jikkoonu bi sax loolu amul sikki sàkk bilaa zakkin wala rayi bi ndax leeram gi ci lépp xamee leer gi mooy jiw wi ci leer xamee lépp kon nga déggee ci ne nit moo gënal yàlla ci lépp bi yonent yàlla Muhammad ñooy nekk nit yàlla muus te yónni muus yonent bi yàlla muus ku ko xam na nga ñu ko wax yonentu yàlla boo xam ne jinax la ku ko xam nag ñu ko wax yonentu yàlla sikkóor ku ko xam nag ñu ko wax waaye yonentu yàlla am nit dee xam nañ ko yonentu yàlla yónni yëpp ay nit lañ kon yàlla mu ngi la bëgg a xamal ne nit moo gën a kawe ci lu nit la kawe ndax yàlla moo yeexal ci alquran ne wala qad karramnaa banii aadama man yàlla maa teral doomu aadama teral nga yàlla teral doomu aadama nag mooy doomu aadama ni ko yàlla yëkkatee ci kaw lépp yàlla dafa jël doomu aadama yëkkati ko ci kaw lépp kon lan la yàlla di jëlee xam-xam boo xam ne moom yàlla nit ko gën a mu jël xam-xam boo xam ne moom yàlla moom moo ko xam ak ab yonentam mu jël ko da ko xamal muus wàcc nit déedéet loolu xel xat na ko muus jaam la ci jaam yàlla yi xeebuñ ko waaye jaam la ci jaam yàlla yi waaye nit moo gën muus bu taxatoon na nit muus du xam lépp yàlla war a xamal muus bala mu koy xamal muus da ko xamal nit kon laylatul qadri bu ñëw muus rek moo ko xam loolu dama ne wax moom c'est faux gis naa benn borom xam-xam mag ci Sénégal koo xam ne kenn du ko laaj muy sang Barhamu Njaay moom nee na ci jamonoy xaleem dégg na lu mel noonu ndax léeg-léeg am ci nit ñoo xam ne dañuy capable luñ dégg dañ ko bëgg a essayer te loolu nag moo war nag nit ki loo dégg war ngaa fexe xam ba teg ci bët dëgg la wala du dëgg nee na moom weeru koor teru na mu jàpp muus dugal ko ci kees bët bu set boo xëyee jël jën jox muus bi lekk mu koy def di ko def ba weeru koor jeex fanweeri fan yi yëpp muus bi lekk na fanweeri jën te day wax ñu ne muus moo xam ne laylatul qadri bisab laylatul qadri muus du lekk du naan kon pourquoi ñu ne muus du lekk naan muus lekk ci biir weeru koor kanaa ko laylatul qadri nekkul ci biir weeru koor kon wax boobu Seydi Hassan dama ne wax la boo xam ne wax bu daxeef la wax bu feebar la wax bu ñàkk solo la wax la boo xam ne jullitu yàlla sax waru ko gëm rawatina nag koo xam ne yaa ngi wuyoo ne borom xam-xam nga boo ko gëmee rek gëm nga loo xam ne ala kulli xaalin biddaa la boo xam ne bu daxeef la ala kulli xaal macha allah jërëjëf Seydi Bayram Touré ñu ngi lay fàttali mbokk yi rek na leen ñu ngi ko dalal ci émission bi nga xam ne moom mooy émission Bay Sa War ci seen site internet bi nga xam ne moom mooy nekk Doomu Saloum TV ñuy wax gars yi rek
ñiy abonné di samé pour buñ bëggee di jot ci vidéo yi kon ñi dem ñëw ci deuxième partie bi léegi-léegi incha allah